daw si leen gaaw mbokk yi café Touba soxna Ami neex na sell na wóor na yow mi bëgg a xam neexaay beeg cellaay beeg wóoraay bi woo ñu ci 77 427 86 21 wala nga woo ñu ci 77 508 33 23 ak café Touba soxna Ami lépp a mën a nekk ña nga nekk foofee ca Ndakaaru route nationale Kër Mbay Fall en face miiru Poulaye xam gu ma xam café tax du ma ko café te képp ku ma gis ngay café dinaa la wax ci café lu tax dootoo ko café ñàkk a xam café ba di ko café wóorul tey leen ci mbiram kenn du ko café ak café Touba soxna Ami dangay naan di ànd ak xol bu neex. bu jàmbaar ja xellee kaas ya fuurit ma jëm ca kaw ka koy jotulee fu mu toll xel yëpp a koy xalam min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokki daayira Nuuru Daarayni ñu ngi leen di nuyu baax di leen siyaar di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi jëwrin Alaaji Moor di jël nuyoo bi di ko teg ci loxoom mu jot ñu ko mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci daara ji ñëpp ginnaaw ba ñu yeesalaatee sunu ndokkeel ci yéen ci weeru koor wi su fekkee mbokki soxna yi ñu ngi koy teg ci loxol soxna Bintu Gay mu jot ñu ko mboolem ñi ci daara ji ñëpp di nuyu soxna yëpp ñu ngi leen di nuyu ñoom it bu baax a baax bàyyiwuñ kenn su ko defee ñu fas yéenee ñëw ak yéen seen waxtaanu koor bi ñu baaxoo di leen ko amal ci groupe bi di Nuuru Daarayni yu weeru koor wu jot émission bi nag ñu ngi ciy ànd ak café Touba soxna Ami nga xam ne moom moo ko sponsoré di ñaax ñëpp rek ñu dem seetu ko su ko defee kon incha allah ñu ñëw ak yéen ci waxtaan wi ci kanam jërë ngeen jëf. ak masalam juróom-ñeenteel bi nga xam ne moom la ñuy dugg mooy li yàqu koor ak li nga xamee ne dana dagan aji woor gi mu def ko ak li nga xamee ne bu ko defee dees na ko jéggal nga xam ne du àgg ci yàqu koor tey nag mbir yooyu la ñuy waxtaane mooy li yàqu koor ak liy dagan ci aji woor gi ak li nga xamee ne aji woor gi bu ko defee mënees na ko jéggal bi ci njëkk mooy bokk na ci li yàqu koor mooy nit ki àggale luy ruy loo xam ne nii maanaam niwut lu formé wu maanaam mu àggale ko ba ci ab dënnam usulul maa'ihi ilal jawfi ak fu mu mën a jaar nag loola moo xam dafa jaar ci bakkan wala dafa jaar ci bët wala dafa jaar ci nopp li nga xam ne mooy bën nit ki daal fu mu fi mën a jaar rek boobaa kooram day daal di yàqu ñu dem loolu nag dañuy dugal ci benn masala moo xam ne nii ñu ngi koy wax fan yii yëpp mooy demee ni ñàkk yi ndax dana yàqu koor loolu borom xam-xam yi de see wuute loolu faaw nga am docteur boo xam ne nii bu ñaw la boo xam ne nii moom xam-xamam màcc na ci loolu mu xam ñàkk bi ndax nit ki bu ko defee dana am lu mu jariñ ci moom ci kàttanam ñu door a xam ba xam loola ak ndax day àgg ci dëgg-dëgg biir deretam wala dana àgg ci biiram bu fekkee dana àgg ci biiram ba mel ni koo xam ne dañ koo samp ay biteel boobaa day yàqu koor waaye bu fekkee am maa dañ koy ñàkk nii rek mu jaar nii ci yaram wi rek jàll boobaa kon koor ga du yàqu waaye daal nañ xam ne bokk na ci li yàqu koor lépp loo xam ne nii dafa dugg ci nit ki ci bën yi nga xamee ne fii la nit ki baaxoo bën-bënam yooyu mu am ci moom lu mel ne bakkanam wala bëtam wala noppam wala gimiñam ba àgg ci biiram rek loolu day daal di yàqu koor bokk na ci leneen li yàqu koor it mooy nit ki bu dee galaxndiku te démb waxoon nañ ko ne dañ koo sib wala muy saraxndiku ndox moomu ñu ko waxoon ne ko bu ko jotal mu jotal ko ba mu àgg ci dënnam far mu jàll ba àgg ci biiram ma wasala ilal jawfi fil mubaalaxati fil madmadati wal istinsaaxi fil wudu'i wa xayrihi loo xam ne nii dem na ba àgg ci ab dënnam moo xam dafa jaar ci ba muy galaxndiku wala dafa jaar ci ba muy saraxndiku kon boobaa kooram day daal di yàqu ndax loolu des ku koo tere woon bokkoon ci yuñ sib ndax loolu mën naa bokk ci li nga xam ne day bijj nit ki mu yóbbu ko ci muy yàqu koor bokk na ci luy yàqu koor mooy xurujul manniyu mooy génne manniyu manniyu nag nit ki mën na koo génne ci ñeenti anam da ko nit ki mën na koo génnee mooy ab xool boo xam ne nii bu saxla digganteem ak soxnaam wala ku dul soxnaam wala xalaat boo xam ne nii dafa sax mu nekk di xalaat booloo
wala fóonante wala joññante wala booloo bi nga xam ne xam nañ ko yooyu bu mu ci def rek ba man yu génn rek day daal di yàqu moom koor gi. xurujul man yu bi muddaa wamati nasri maanaam ci saxal ab xool aw idaamatil fikri wala saxal ab xalaat awil xubla awil mubaasara yooyu bu mu ci def rek ba man yu génn rek koor ga day daal di yàqu. man yoo fekkee moo ko tay nag ba mu génn koor ga day yàqu waaye day fay ba noppi day kafaara su fekkee nag mas yu la génne moom ñii ne day fay rek waaye jërut kafaara ga waaye man ni boobu bu ko génnee moom day fay day kafaara ci kanam tuuti dees na wax yi nga xamee ni ñooy waral kafaara yi yàqu koor te mooy ñeenteel bi mooy nit ki maanaam yoolu am wàccu moo xam ni moom moo ko tay mu ba mu ñëw ndax yonent bi day wax ni man istiqaa amdan fal yàq bi nee na képp koo xam ne da ngaa wàccu te yow yaa ko tay ba ngay wàccu na fay waaye képp koo xam ne nii nag wàccu ma da koo not topp ba mu wàccu ci lu coobareem kooku moom loolu du yàq kooram mu ne amma man xalabahu alqayu fa qaa biduni ixtiyaarihi fala yufsidu sawmuhu kon boobaa koor gi du yàqu bu fekkee moom wàccu ma da koo not kon bokk na ci liy yàqu koor mooy nit ki wàccu te tay ko. juróomeel ba mooy al aklu mooy lekk wala naan wala jote ci jamono yi nga xamee ni moo dafa woor mooy ci jamono bëccëgu weeru koor wi mu lekk naan wala mu joteeg soxnaam boobaa koor gi day daal di yàqu. képp koo xam ne nag da ngaa lekk wala nga naan njort ne maanaam guddi gi dafa des ginnaaw ba mu wér ko ne fajar jot na maanaam njort rek ndax njortam moo ko may loolu day yàqu koor. man akala wa saraba saanan baqaau layli suma tabayana lahu tuluul fajri ginnaaw ba mu wóor ko ne ba muy lekk ak ba muy naan fajar gi jot na boobaa dana fay bis boobu ndax moom ba mu yeewoo rek njort ne guddi gi des na rek nga xam ne amu ci yàqin rek la waroon a daal di bàyyi. beneen ba ci des koo xam ne dafa lekk wala mu naan njort ne dog dafa jot maanaam saanan duxulu layli mu njort ne guddi gi dafa dugg si ginnaaw ba mu wér ko ne booba ba muy lekk ka naan booba dog jotutoo nit loolu day daal di yàq koor bis boobu dana ko daal di fay. ci liy yàq koor koo xam ne dafa lekk wala mu naan ba noppi fàtte ko nga xam ne moom dafa juubu lekk te yonent bi wax na ne ku juum lekk wala mu juum naan na àggale kooram ndax yàlla moo ko juumloo waaye moom ba mu ko defee ba pare nag dafa defee ne wërta mën a continuer waat rek di lekk ka naan ngir lan njort ne kat maanaam continuer waat di wooraat loolu néewut lu war kooram yàqu na ba pare kon booba bis booba da koy fay waaye amaana bu fekkoon dafa juum lekk rek te tëyu ko bis booba moom mënees na koo jéggal waaye nag moom ba mu juumee lekk juum naan dafa continuer noonu di lekk kon bis booba da koy daal di fay. man akala aw saraba naasiyan suma lam yamsik saanan anal imsaaka xayru waajibin alayhi maadaama xat akala wa saraba fa waasala alfitru ila layl mu continuer rek di lekk ka naan dog googu ba guddi jot kon boobaa bis booba da koy daal di fay koor gi day daal di yàqu. noonu bokk na ci yi nga xamee ne day yàqu koor mooy wusulu ma laysa bi taxaamin aw sarabin maanaam nit ki war na dara loo xam ne nii loola du aw ñam te nekkul lu ñuy naan mu lekk mu war na ko ilal jaw fi ba mu àgg ci biiram bi waasiti fammi maanaam tem jaar ci gimiñ gi niki mu wan na lu demee ni ab dërëm wala ñaar dërëm wala mu demee ni mu wan na lu demee ni aw wëñ wala dara koy loolu day yàq koor ndax jëlee nañ ci Abdullahi ibnu Abbas radiallahu anhuma mu wax ni asawmu lima daxala walaysa lima xaraja mu ni koor
li koy yàq mooy luy dugg waaye nekkul luy génn. mu ni luñ jublu ci lii daal mooy anna sawma yufsidu bi ma yadxulu fil jawfi maanaam luñ jublu ci loolu mooy koor dana yàqu ci lépp loo xam ni dafa dugg ci moom ba àgg ci biiram ba àgg ci dënnam waaye nag laa bi ma yaxruju ka dammi wal xay waaye waxuñu li nga xamee ne mooy génn kam ni ki deret wala wàcc moomu nga xam ne da koo not ba génn ba mu génn. kon képp koo xam ne wann na dara moo xam aw xeer la moo xam xaalis la moo xam ab bul la moo xam aw wëñ la moo xam lu mu mën a doon mu wann ko kon boobaa bis boobu moom it da koy daal di fay kooram day daal di yàqu. koor it ba léegi rafdu niyati saw mi mooy lan mooy amalut yéene maanaam amalut yéene ca kooram ga kon képp koo xam ne nii ndoonte lekkul ndoonte naanut sax te amalut yéene boobu kooram day daal di yàqu. lu dul nag dafa am taawil boo xam ni def na ko mooy nit ki am na benn taawil comme léegi ne nit ki dog ñu ne ko yow lu tax nga waroon a dog mu ne damaa defoon ma defee nangam daal dañoo war a dog kon boobaa mën naa continuer ak kooram jërutul mu nekk cay fay ak yooyu. kon bokk na ci liy yàq koor mooy koor gi amalu ko yéene. beneen ba koy def bokk na ci liy yàq koor mooy murtad mooy nit ki bu fekkoon dafa nekk ci lislaam woor ba bëccëgu weer koor bi mu wax lu ko génne ci lislaam maanaam mu bañ a nungu ne yàlla benn buur la wala mu bañ a nungu ne yonente bi ab yonente la wala mu bañ a nungu alxuraan waaye am na loo xam ne nii daal ko wax ci lislaam daal génn nga ci lislaam mu wax loolu kon boobaa dañ koy tudde ku murtad kon diineem yàqu na kon bu tuubaatee maanaam liyam yàqu na kooram yàqu na kon bu tuubaatee ba dellusiwaat ci lislaam it bis booba da koy daal di fay ngir borom bi day wax ni la in asrakta la yaxbatana amaluka wala takunanna min alxaasirin su ngeen bokkaalee seen jëf yi dees koy sippi te da ngeen nekk ci ñi nga xam ne dañoo perte kon nit ki na bàyyi xel ne di wax yenn baat yi nga xam ne da koy génn ci diine te nit ki mën na koo waxtu yëg ne génn ci diine kon loolu day yàq kooram te bu tuubaatee ba dellusiwaat ci diine bis boobu moom da koy daal di fay. kon yii ñu lim yëpp dañuy yàqu koor te dana war ci nit ki mu fay boobee bis nga xam ne dafa yàqu waaye liñ ci wax nag mooy ak kafaara nag amu ci yi ñu wax kafaara amu ci yi ñu wax yëpp nii benn bu mu ciy kafaara rek du ci am lu dul nag leen ci borom xam-xam yi te loolu wuute nañ ci ñu ni nag dangaa dog ci weeru koor te tey ko am yeneen borom xam-xam yi ne lii tax nga kafaara mooy maanaam nga dogee maanaam ba nga dogee da ngaa booloo te loolu des na ci ñëw léegi nii kon wa haasihi al mubtilaatu kulluha tafsidu asawm yi yëpp day yàq koor wa tuujibu xada al yawm day war ci yow nga fay boo bële bis allasi fasada biha xayra annaha la kafaratu fiha maanaam day war ci yow nga fay ko bis boobu nga xam ne moo yàqu woon waaye nag kafaara ga nag du am kafaara nee na du war lu dul ci yii nga xam ne moom lay bëgg a wax mooy ñaar yii muy bëgg a wax ci la kafaara di waree mooy lan nit ki booloo na ak soxnaam te tay ko xam nga nit ki mën naa booloo ak soxnaam te du ko tay mooy lan des koo forcé ci mu def ko kon buñ ko forcé mu def ko kon boobaa jurul muy kafaara waaye bu fekkee dafa booloo googu moo ko tay te kenn forcé bu ko mu def ko kon boobaa dana kafaara ndax jëlee nañ ci hadis abi hurayra radiallahu anhu mu ne am na benn waay bu mas a dikk ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu ne ko yow yonente bi day man alku naa mu ne ko lu tax nga alku mu ne ko dama booloo ak sama soxna ci bëccëgu ramadan yonente bi ne ko ndax am nga jaam boo xam ne nii mën nga koo goreel mu ne ko déedéet mu ne ko ndax mën ngaa woor ñaari weer yu toftaloo mu ne ko déedéet mu ne ko ndax mën ngaa leel juróom benn fukki miskin mu ne ko déedéet nee na su ma jàll sa waa ji daal di toog yonente bi alayhi salaatu wasalaam daal di ñëw daal di am lum indi lu tolloog tàndarma daal di koy jox ne ko saraxeel lii waa ji ne ko ndax am na ku ma gën a ñàkk ma saraxe ko ndax moom dafa ndóol ndax am na ku ma gën a ñàkk mu wane maa ngi waat ci yàlla day
gisuma ku ma gën a ñàkk ku ma ko gën a aajowoo mooy tàndarma boobee nga xam ne moom la ko yonent bi wala tibbu tàndarma boobu waaye lu mën a doon daal mu wax ko loolu nee na kër ba mu ko waxee yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ree ba ñuy gis maanaam lenn ci ay diggi jëm ay bëñam mu wax ko loolu yonent bi ne ko demal te nga lekk ko demal te nga lekk ko ishab fa athimhu loolu kon liñ ciy dégg rek mooy kon ndeke ku booloo ak sa soxna te tay ko kon da ngaa war a kafaara ndax loolu ñett yooyu yëpp yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ko ñett yooyu yëpp yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ko beneen ba ca des mooy al aklu awi surbi bila usrin mubiih maanaam nit ki lekk na wala mu naan ci lu dul benn ngànt boo xam ne nii dagan na ci moom bu fekkee ci ngirum Malik la wala ngirum Abi Hanifa ñoom ñaar dañoo wax ni faaw da ngay kafaara ngir seenu tegtal ñoom ñaar dalil yi nga xam ne loolu lañ am ci loolu dañoo wax ni am na benn waay boo xam ne dafa dogoon ci weeru koor yonent bi alayhi salaatu wasalaam digal ko mu kafaara yonent bi alayhi salaatu wasalaam digal ko mu kafaara ñu wax ni jële nañ ci hadiisu Abi Hurayra radiyallahu anhu mu ne benn waay mas naa dikk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko dog naa ab bis ci Ramadan te man maa ko tey yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko goreelal ab jaam wala nga woor ñaari weer yu toftaloo wala nga leel juróom benn fukki miskin ñoom foofu lañ jëlee seeni dalil ci hadiis yooyu ba tax ñu ni képp koo xam ne nii da ngaa dog ci weeru koor lekk wala nga naan te tay ko te amoo benn ngànt da ngay daal di kafaara kon yii nii ñooy yi yàqu koor waaye yii mooy yi ki ci dog te tay koot faawu da nga daal di kafaara ñi yem ak yéen ñu ngi jéeglu bu baax ci guddal bi di sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.